waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent muy numéro 359 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit ci borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan buy bëgg a tëdd mooy liima yi nga xam ne moom la daan léemoo jotoon nañ cee tudd ayatul kursi ni allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba aaya ba jeex ndiki noonu ñetti saar ya muy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ndiki noonu qul ya ayyuhal kafirun ba tey ci ñaan yooyu saxaaba bi tudd abi mas'ud dafa nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne hadith bi mu ci sahih bukhari ak sahih muslim mu ne man qara'a bil ayatayni min akhiri surati al baqarati fi laylatin kafatahu nee na ku jàng ci ñaari aaya ya nga xam ne ñu mujj ca saaru baqara nee na ku ko jàng ci ak guddi kafataahu dañ koy fegal muy lépp lu koy lor ñaari boo jàngee ñaari aaya yooyu dañ ko koy fegal am na ci borom xam-xam yi ñu firee ne kafataahu googu mooy dana ko doy ba nga xam ne même bu julliwul woon guddi mel na ne am na julli guddi maanaam ñaari aay yi jàng ko day taxawaayu julli guddi waaye nag woowu firiin am na ci borom xam-xam yi ñu ko néewal doole wan ne xadis bi jubluwuñ ci loolu waaye liñ ci jublu mooy daf koy fegal lépp lu koy lor nga xam ne googu guddi moom dara du ko ci mën a lor te woowu firiin mooy li gën a dëgër ñaari aay yooyu mooy آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لولاي آية بنجكري لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuxammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin mooy ñaari aaya mujj ca suratul baqara. ñaari aaya yi nag dafa rëy lool màgg lool bokk na ca la tax aaya yi rëy nii moo di ne dafa bokk ci yi nga xam ne ak wàccam rek ak wàccam bi muy wàcc di jóge asamaan di ñëw ab wàcc spécial la. ñaari aaya yooyu sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi ngi ko joxe ci ab denc boo xam ne ma nga nekk ci ron aras dafa wax ne utiitu xawaatima surat al baqara min kanzin taxta al ars nee na dañ maa jox aaya mujj ca surat al baqara mu jóge ci ab waxande woo xam ne ma nga ca ron aras dellu waxaat ne Abdullah ibn Abbas nettali ne xadis boo xam ne al imam Muslim génnee na ko ne Jibril dafa toogoon fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki dégg am riir ci kaw asamaan maanaam kaddu boo xam ne gu foor lay doon nee na mu yëkkati boppam daal ne ko lii de ab buntu la buñ ubbi boo xam ne mëseesu koo ubbi lu dul tay maanaam benn buntu buñ ubbi ci asamaan tay lañ ko njëkk a ubbi nee na am malaaka daal cee wàccee mu ne ko malaayika mii de musta wàcc mukk lu dul tay kon ne malaaka moom la ko indi rëy na maanaam Jibril dana ko bii buntu mëseesu koo ubbi lu dul tay malaayika mii di wàcc yi musta wàcc lu dul tay malaayika ma daal di agsi daal di nuyoo daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bégal ci ñaari leer yi nga xam ne mësi su koo jox ab yonent bu la jiitu woon ñaari leer yooyu mooy lan fatihatul kitab wa xawaatimu suratul baqara mooy suratul fatiha ak ñaari aaya mujj ca suratul baqara mooy ñaari aaya yi kon loolu day wane ne ñaari aaya yi am na wàccu waay bu rëy ñaari aaya yi lan lay firi borom bi daf ci seede ni jullit ñi day ñoom gëm nañ liñ leen digal ñu gëm ko ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi yonent bi di gëm na li ñu wàccee ci moom mu jóge ci boromam amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun ñi gëm yàlla ñëpp yi gëm nañ lool kullun ñoom ñëpp amana gëm nañ ne billah gëm nañ yàlla wa malaikatihi gëm ay malaikaam wa kutubihi gëm ay yonentam ay téeréem wa rusulihi gëm ay yonentam la nufarriqu bayna ahadin min rusuli ñoom de dañuy wax ne ñun duñu tàqale ci diggante kenn ci ay yonentam maanaam duñu wax ne dañuy gëm kii di weddi kii comme ni ko nasraan yeeg yahud yeeg ñooñu di defee ñooñu moom dañu naan ñun nasraan yi dañuy gëm Isa weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yahud yi gëm Muusa weddi Isa ak yonent bi ci boppam ñoom nag dañ ne déedéet ñi nga xam ne gëm nañ moom muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoom dañ ne ñun ñëpp la ñuy gëm dañuy gëm Muusa gëm Isa gëm yonent bi gëm mboolem yonent yi fi weesu woon kon laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli duñ nekk di tàqale yonent yi wa qaalu dañuy wax ne sami'na ñun daal dégg nañ wa ata'na ñu topp lépp lu yàlla digle dégg nañ ko topp nañ ko kon ñoom duñ wax ne dégg nañ lànk ñoo dégg waaye ñoo lànk déedéet dégg nañ topp nañ daal di ñaan njéggal borom bi ne ko ghufranaka rabbana yow borom bi yàlla nga ñu jéggal wa ilaykal masir te ci yow day la ñuy mujj am ci yow la ñuy delluwaat ëllëg laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha borom bi
xibaar ñu ne moom du togg ab jaam lu dul la mu man maanaam loo mënul rek wàcc na mu ne laa yukallifu llahu nafsan du togg benn bakkan illa wusaha lu dul la mu man kon ya diis nga xam ne attanuñu ko borom bi togguñu ko laha ma kasabat bakkan bu ne nag la mu fàggu ci yiw moo ko moom wa alayha maktasabat la mu fàggu ci ayit nag mooy ci ay bàkkaar it ci kawam lay dellu mooy ku nekk sa jëf loo def ci lu baax yaa moom loo def ci lu bon it moom mi ko def donc moom moo koy gar li ñaan lu waay góob gar ko rabbana la tuaxizna yow borom bi yàlla boo ñu jàppe mooy jàppe ñu di ñu mbugal in nasina bu fekkee ne dañoo fàtte aw axtana wala ñu juum bu fekkee ne dañoo def dara te fekk fàtte tax luñ waroon a def defuñu ko wala loo xam ne dañu ko digaloon ñu fàtte ba defuñu ko wala ñu fàtte ba defuñu ko nañ ko war a defe wala ñu juum ca yàlla boo ñu ko jàppe mooy jéggal ñu ko lépp yi ñaan fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na waaw mooy kon nangu na ko mooy kon képp koo xam ne fàtte na wala mu juum yàlla du ko jàppe loola say attey fiq yu bari da ciy aju bokk na ca nit ki bu wooroon fàtte ne daa woor mu daal di lekk wala mu naan yàlla du ko jàppe kooram yàquwul niki noonu bu doon aj mu fàtte ba def lenn ci yiñ koy aaye buy aj mu koy def comme masalan fàtte ba sol yére wala mu muur booba dara waru ko da koy dindi rek niki noonu bu dee daa juum it bàkkaar du ko ca war rabbana yow suñ borom wala taxmil alayna isran yàlla bul ñu togg ay jëf yu diis mooy di ñu sant ay mbir yoo xam ne yu diis la gann kama xamaltu ala alladina min qablina comme niñ ko togge woon ñeneen ñu jiitu woon ñooñu am na ci seeni mbir yoo xam ne yu metti la woon yoo xam ne nag borom bi moom daf ñu ko teggil ñun ci sharia al islam amu ci lu metti mbir moo xamee ne nii sax yàlla digle woon na ko nit ki dem ba toll ci kaa boo xam ne dafay metti ci moom ëttanatu ko booba dañ ko teggil rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi yow borom bi yàlla bul ñu togg wala nga ñuy yan loo xam ne attanuñu ko mooy yi nga xam ne boo ñu ko tegee day diis ba duñ ko attan yàlla boo ñu ko teg yooyu yëpp borom bi nee na def naa waafu anna yàlla nga ñu baal waxfir lana te nga jéggal ñu warhamna te nga yërëm ñu anta mawlana yow de yaay suñu péete suñu kilifa fansurna yàlla nga ñu dimbali ala qawmil kafirin ci kaw ñi nga xam ne ñooy weddikat yi mooy heure bu ñu xeexee ñoom ñu gañe leen fexe ya ñuy def dara du ci baax ba nga xam ne ñun ngay dimbali ci seen kaw yàlla boo leen dimbali ñoom ci suñu kaw kon aaya yi dafa lamboo ay yu wéere ba ci njëkk mooy lamboo na arkaanul iman mooy yi ñu war a gëm yàlla dafa am ay ponk yooya mooy gëm yàlla ci boppam gëm malaayka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm bisu penc ak gëm dogal bi aaya bi tudd na ci yooyu ñu war a gëm juróom ñeenti mbir mu des ñaar yooya lambaale na ko muy gëm bisu penc tudd ko fii waaye ki gëm téere yi gëmaale na bisu penc parce que ma nga ca xabaar ya ma nga ca niki noonu ki gëm yonent yi wax nañ ko kon gëm bisu penc lambaale na ko gëm dogal bi it lambaale na ko ndax bokk na ci ya malaayka ya téere ya wax bokk na ci it ya yonent ya wax yooyu mooy arkaanul iman fonki ngëm yàlla xam ne nit ki mënta doon ku gëm yàlla mbate da koo gën aaya bi wax ne ñi gëm yàlla ñoom gëm nañ yàlla mooy duñ ko bokkaale dara gëm ay malaayikaam duñ weddi ne yàlla amul malaayika wala ñu leen di weddi déedéet la ca yàlla tudd ci seeni mbir yonent yi tudd ko seeni mbir dañ koy gëm téere ya
muy alquranu karim nii ak yeneen téere ya ko jiitu woon duñ ci weddi benn téere dañuy gëm ni lépp ca suñu borom la jóge gëm yonent ya amul benn yonent buñ cay weddi yonent yépp la ñuy gëm ni ay yonent lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom lañ yónni ci ñun moom lañ ci topploo nekk de seen sharia yonent bi sharia am da koo na saxal waaye dañuy gëm ne yàlla moo leen yónni woon bañ noppee nag ba gëm loola ba pare nag ñu daal di ñaan borom bi ñaan goo xam ne dafa njëkk a ànd ak toroxlul borom bi ak wan ko suñu nangu ci fas yéene digg ay ndigalam topp ko loolu moo gën a gaaw ci am xaritoog borom bi mooy nit ki nangoo déglu ndigali yàlla yi ba pare nangu koo topp mooy dégg nañ topp nañ am la neen déglu ndigal jëfee ndigal déglu ndigal mooy li ñu lay wax nga dégg ba pare nag topp mooy jëfee ndigal daal di nag nangu nag bakkaar yi mooy képp koy jéem a góorgóorlu te da nga am nag ay njuumte da nga am ay bakkaar ñu daal di jéggulu borom bi ne ko ghufraanaka rabbana wa ilaykal masiir borom bi nag di ñu xamal moom it ak mbaaxam wan nañu duñu togg mukk lu kawe suñu kàttan maanaam mbir yi nga xam ne mënuñu ko duñu ko def loo yi diis ba nga xam ne bu ñu ko tegoon duñ ko attan duñu ko teg kon sharia bu yomb la moo tax mu wax ko ci beneen aaya ne yàlla bëggul ci ñun lu jafe ma yuridullahu li yaj'ala alaykum min haraj kon sharia bi lu yomb la moo tax gis nga sharia muy l'islam ku ko jàng te tënk sa bopp ci alquran ak sunna du too gis lu ci jafe lépp ay normal ndax yàlla yim ci digle sax waral ko ci jaam yi sax daa bëri julli juróomi la julli ak woor weeru koor kese ak Makka benn yoon bu dee ne ku ko am te yaramam may ko gis nga man na ko yaramam may ko julli ajjuma ak yi néew a néew yi mu farataal yoo mën a lim la ci ay baaraam bëriwul yi ci des yëpp farataalu ko ci nit bu ko neexee lay def bu ko neexee bàyyi gis nga julli guddi lim koy sopp lim koy bëgg moom borom bi farataalu ko ci nit ki moom moo koy tànn bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi bu ko bàyyee benn bàkkaar du ko ci fekk nit ki noonu yeneen woor yi yëpp bu dul wooru weeru koor te weeru koor waaw ci boppam nit ki bu amee ngant borom bi teggilaat ko ba keroog ngant lay dañ jigéen bi bu ëmbee buy nàmpal ki feebar kii tukki ñoom ñëpp borom bi teggil na leen ko ba keroog ngant la dañ bu ngant la dañee ñu door ko kon loolu mooy wane diine ji lu jafe amu ci waaye nag léeg-léeg nit ñëw jàpp diine yàlla ji di ko yàq di ko jafeel di am ay mbir yu ci dugal yu ci bokkul di defloo nit ñi ay mbir yu jafe di leen war ne loolaay diine yàlla ji te fekk loola du diine yàlla ji lay teg nag nit ña loola mooy ñun bañ a jàng duñ jàngul duñ xàmmee la yàlla wax ak la leen keneen di wax bu ko defee kooka moom lu ko neex la leen di sas rek te lu mu leen sas rek bëgg leen ko dugalal ci diine yàlla ci loola tax nag mujj mbir ma jafe waaye lépp lu ci jafe rek yàlla dindi na ko kon diine l'islam diine ji yombal aay yooyu kon ku ko jàng ci booy tëdd daf koy fegal lépp mooy daf koy aar kon ko kat jar naa jàng mokkal ko bu ñuy tëdd di ko jàngalit xale yi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا